Hello, dear followers. Welcome to your broadcast Learning English. My name is Abdou Karim Fall. dal leen ak jàmm seen émission Ñaŋum Àngale. kon tey ñu ñëw ci suñu juróomeelu leçon bi. waaye balaa may tàmbali bëggoon naa leeral tuuti. que ni olof bi ñuy jàngale nekkul olof bi nga xam ne moom la maam yi doon làkk ndax dafay compliqué trop pour ngeen comprendre ko. li may jàngale pour ñu gën a mën a comprendre anglais ci moderne ni ñu nekkee. kon ñu leen di ñaan rek ngeen comprendre ko noonu. kon tey leçon bi ñuy ñëw mu ngi jëm ci primary needs les besoins primaires li nga xam ne nit ki moom lay soxla mooy buy def dara mu lekk jëm ci naan ay nelaw ak yooyu noonu. donc bu fekkee ne da ngaa bëgg a ñaan nit ki ndox da ngay wax give me some water, give me some water. wala nga ne ko water please, water please. bu la neexee nga ne ko can you give me some water, can you give me some water. donc ñett yépp mu ngi wax may ma ndox, donnez-moi de l'eau s'il vous plaît, mais donnez-moi un peu d'eau. donc booy ñaan ndox nit ki noonu ngay wax give me some water, water please, wala nga ni can you give me some water. donc bu ñu jógee ci loolu bu fekkee ne dangaa bëgg lekk danga naan I want to eat something, I want to eat something. damaa bëgg lekk. I want to eat bu la neexee kese man nga yam foofu noonu. waaw damay faral di wax di joxe exemple ci eat naan I want to eat ceebu jën, wala I want to eat mbaxal. donc loolu yëpp ci la bokk neexal anglais foog nga waane pour nga mën koo wax. waaw boo waanewul doo ci génn. waaw I want to eat ceebu jën pour dire ceebu jën. ok donc bu la neexee tamit fekkee ne da ngaa bëgg a dem ci toilette fekkee da ngaa bëgg a dem toilette ci douche yi da ngay wax I want to go to the toilet, I want to go to the toilet. bu la neexee tamit nga ne ko where is your toilet, fan la seen toilette di nekk, where is your toilet. bu la neexee tamit nga ne ko can I see your toilet, can I see your toilet. mooy ndax mën naa xam fu toilette di nekk. ba léegi yépp pour bëgg a dem ci toilette des fois nga gis koo xam ne dafay dem ci restaurant comme ñi nga xam ne dañu nekk étranger. donc bu ñu bëggee gis dem ci toilette yi te dégguñu làkk yi dafay xaw a am problème. donc mën ngaa wax ki nga xam ne moo fa nekk nga ne ko I want to go to the toilet, wala nga ne ko can I see your toilet, wala nga ne ko where is your toilet. donc ñett yëpp pour demander pour laajte fan la toilette di nekk. nit ki bu fekkee nag dafa gëmmentu daa bëgg a nelaw mën na ni I am sleepy, I am sleepy, wala I am drowsy, I am somnolent, I am somnolent. donc loolu yëpp mooy gëmmentu booy dajantal wolof mooy dajantal mooy ku gëmmentu. waaw donc yooyu noonu yëpp bu la neexee nga wax ko am slumber, am slumber. yooyu yëpp mu ngi signifié mooy tekki ne damaa gëmmentu. waaw damaa gëmmentu. donc loolu lu mënul ñàkk la ci dundu nit ki mu wax. donc fi ñuy commencé mën ngeen ko wax ak nii ku bëgg a nelaw di nga xam looy wax, ku bëgg a dem ci toilette di nga xam looy wax, ku bëgg a naan di nga xam na koy ñaanee, ku bëgg a dem tamit tëddi di nga xam nooy wax. donc loolu yëpp moom moo nekkoon suñu leçon tey pour rek jàppale ñi nga xam ne dañu bëgg a dem ci yenn wala wax yenn yi te duñu xam nuñ koy waxee. kon ñi leen di jaajëfal ba beneen yoon incha allah. Goodbye.